dal leen jàmm mbokk internet yi nga xam yéen a ngi ñuy siifur ci xibaar ginnaaw bi leen nuyoo kii di Mame Mactar Guèye bu Jamra ginnaaw bi nga xamee ne nag mi ngi sol dàllam dox ay jéego jëmale ko ci ñaar ñi nga xamante ne bi kii di Ousmane Sonko di njiitul Pastef ak ki nga xamante ne bi mooy Macky Sall di njiitul APR ginnaaw nag tànki jéegoom yooyu nga xamante ne bi mi ngi koy dox ji jàmm ngir jëmale ko ci diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall nag lii nga xamante ne bi mooy lenn ci waa Pastef yi di membre yi nga xamante ne bii ñoo bokk ci Pastef ñoom nag ñu ngi laaj ndax Ousmane Sonko ban jafe-jafe la Macky Sall amanteeg moom ndaxte moom nee na Ousmane Sonko moom nitu jàmm la waaye kii nga xamante ne bii mooy Macky Sall moom nitu ay la kon nag diggante boobu yaakaaroon ne jàmm mën na faa dox waaye nag kii nga xamante ne bii mooy Mame Mactar Guèye moom fi nee na fas yéenew te teggi tànkam benn yoon ci diggante kii nga xamante ne bii mooy Ousmane Sonko ak ki nga xamante ne bii mooy Macky Sall ndax loolu nag ndam dina ci jóge am déet am na ci yaakaar moom bu baax a baax waaye lenn ci sénégalais yi nag amul benn yaakaar ci diggante bii nga xamante ni bi moom la Mame Mactar Guèye bëgg a rataxal ngir jàmm mën a law ci réew mi bu baax a baax.